أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك جلدي في الجيب. نيل نيل دلنا زيادة البلاء. دينيان سنجيت سن أصلا سيمفيتوك. توقف عند جبر سيد حاج ماليب. ممكن خدوب كمان وقتان دي. Kon seigne Assane ñi ngi sapp ci yow nga joxe ñaan ñu tambalé waxtaan bi mu ni ñu jang Fatiha ak ñett pédu salat Fatiha ñu def ko hadi yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Haji Malik Cheikhul Khalifa radiyallahu ta'ala anhu bismillah ñu jang ñaan gi ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim ñaan yalla gën nañu ci alhamdullahi rabbil alamin ñu jang ñaan kon ñu duggul ci liggey bi serigne habib mo wara def waxtan bi muy serigne habib kebe mo wara def waxtan bi tay waye mi ngi dend ak mbokam Cierno Ba mu war ko ubbil mom amna 5 minutes yum xamantene day ubbi waxtan bi bu pare jox Serigne Habib mu am 50 minutes buñu pare ñu joxat Cierno mu dawalat drone minute buñu pare nak mbolo mi wi top ku bëgg am loy laaj ci liñ doon waxtan nga joxe sa cadeau nga joxe sa tour ñu bind ko buñu paré ñu jox la carte bu nga laaj buñu paré ñu joxat Serigne Habib Kebe mu tontu mbolo mi buñu paré ki nga xamanteni mom lañu jéglé bis bi tay muy Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Moustapha Sy Jamil ñewul Serigne Hassan moko fi togal buñu paré Serigne Hassan wax ci tour di xawalé programme bi ñewal ñu ñaan ñu yé ko benen yoon kon ñu ñaan señ Cierno bismillah alhamdulillah alladhi taqaddasa bil jalali wa tawahhada bil kamal was salatu was salam yas'an al azal wal abad ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al hadin al muhtadin wa man nahaja sabilahum ila yawmit tanad أيها الحضور الكريم نحييكم جميعا ونرحب بكم كما نقصص تحية قالصة شاملة سامية إلى صاحب السيادة والمشيقة شيخ عبد العزيز الأمين التجاني خليفة العام للطائفة التجانية أيده الله ونصره وكذلك الناطق الرسمي باسم الحضرة الملكية وكافة أسرة الملكة والأطباء أما بعد فإننا لا نطيل الكلام في هذا الموقف خوفا من استغراق أكثر من اللازم إنما نشير إليكم موضوعنا اليوم الذي سيتولى معالجته صديقنا وشيخنا محمد الحبيب كبه وهو غني عن التعريف في هذا المكان لكونه واحدا من هذه الأسرة المالكية وموضوع الذي سيتولى معالجته اليوم هو الرسول والمعاملة الحسنة mbokk yi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi sant suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay sahabam di nuyu mboolem ñi fi teew ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñuy jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa yu baax yi ce que nek ci kanam di suñu serigne di suñu wayjur Cheikh Abdul Aziz Al Amin At-Tijani
ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko té taxawu ko ba liggéey bi nga xamantene mom lay def ci hadara mamam bi limu ci yéene yépp suñu borom may ko mu mën ko aggalé té ñu and ko ak mom comme ni nga xamantene non lañuy nuyo ki nga xamné moy wax ci kaddu famille bi ak ñi top ci gannaawam yépp di njabot ci suñu mam Sidil Haji Malik radiyallahu anhu mu melni tay dañu ñew pour ubil suñu serigne suñu xarit serigne Habib Kabe ngir am tem bu am solo bo xamantene mom la bëgg waxtane tay tem bi nak duma ci sori waye dana wax ne rek moy tam yi ñu doon wax ñepp ñi ñu seddon ci leeru yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci ñom lañ doon wax tay nak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mom mi doon seddelé ci mom lañuy wax kon lolu rek woné na né tem bi tem bu am solo lay doon bo xamantene ñun ñepp war nañ ko deglu ak xel deglu ko itam ak nop yo xamantene fasna yene lu mu ci jele ci njariñ mu delu jariñoko ba banen jamono tambi nak moy yonentibi sallallahu alaihi wasallam ak jeflanté bu rafet moy nan la doon jeflanté ak sahabatul kiram yi mu andalon jeflanté bu rafet bu ko defé jeflanté bobu mu doon jeflanté ak sahabatul kiram wara nek leçon ci ñun ñi nga xamantene ñokoy deglu pour buñ fi joggé ñun tamit ñu xam ñi ñu sékkal ban jeflanté lañu wara jeflanté ak ñom kon dal ci gattal lolu moy ten bi nga xamni suñu mbokk serigne habib ci la bëgg waxtané kon ñun ñepp ñu massé deglu ko mu ñew waxtanal ñu tam bi solo mom nim ko déggé bu ko défé ñun ñepp ñu massé jël ci njariñ yo xamantene dañu ko mëna jariño kon fofu lay teunk sama kaddu assalamu alaykum wa rahmatullah serigne habib tafaddal mashkur alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit yi tew ci jotay bi ñu ngi leen di nuyo nuyo bi umbu jamm umbu yermande umbu barke bayiko ci ku teddi ki sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamni ni mu jëflante ak boromam ba yalla jeglel ko mu gën kumu bind mo ñu taxa dajé ci jotay bi yalla ñu yalla gëna tass ci barkéw ñu wayé sante borom hadra bu tedd bi di cheikh Sidil Haji Malik radiyallahu anhu ak ay njabotam rawatina borom rawdu bu tedd bi di serigne babakar si radiyallahu anhu ñu ñaanal mak ña dem ñaanal suñu kilifa bi fi yalla tek dembu tay soga ñew muy suñu kilifa di serigne abdul aziz si al amin qalil general de tijar ñu koy ñaanal téméré ak lu top lu and ak wér yalla nako ko yalla defal wéral xelam ak xolam ak ruham degeural kattanam ak mbolé njabotu Seydil Haji Malik yépp ay rakam
ak képp ku yaakaar kër gi ak julit yépp. Tabarakallahu, ñu nuyu suñu sëriñ, suñu mag, suñu lépp di Cheikh Sidi Mohamed Moustapha Sy, bi nga xam ne moom la yàlla jox dairatul muxtafin bi asaril abaa'i wal ajdaad. Yàlla ko yàlla gën a dëgëral, jaar ko ci suñu mbokk mu baax mii di suñu goro di Alhaji Hassan Sy ak ay rakkam yépp ñu fi toog ak mbooleem asatisa ak daayira bi yépp tabaarakallahu. Mu mel ni rek dañoo wax ñu fàttalente ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la daan jëflante jëflante bu rafet. Te buñ nee yonent bi tudd jëflante mënuñu ca teg lu dul lu rafet. Waaye jëflante bu rafet mbokk yi mënul am te jikko amul. Jikko mënul am te rafetul. Te ba lay jikko di rafet foog ñu yar la. Te ba lay yar di am solo ñu rafetal niñ la yaree. Te yonent bi nag foofu la gagnee ñëpp. Moom jëflanteem bu rafet mi ngi ko teg ci jikko bu rafet. Te jikko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu rafet boobu yar bu rafet moo ko ko may. Te ki ko yar mooy borom bi subhanahu wa ta'ala. Moo tax mu ne adabani adabani rabbi fa ahsana tarbiyati. Suñu borom te baatu rabb. Il faut nit balaa ngaa mën a jëflante jëflante bu rafet foog nga am ku la moom di la yar. Moo tax mu ni rabbi te baatu rabb mu rabbi mu rabba ki ñu war a yar ak ki war a yare. Moom nag bi ko borom bi yaree mu ni fa ahsana tadibi rafetal na bu mu ciy rafetal samay teggin. Loolu tax nag rafetal bi mu rafetal ay tegginam. Loolu tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom rafet. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ak nit ñi mu rafet. Te lépp mi ngi aju ci yar bi. Te alquran indi na ay ayat yu bëri yoo xam ne mi ngi tegginal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi ki bëgg a jëflante jëflante bu rafet foog nga xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bi ko yàlla tegginalee indil ko ay ayat yoo xam ne ci alquran bëri na yoo xam ne da ko naan melal nii melal nii melal nii. Waaye yonent bi nag dafa dundal digle boromam daf ko jëfle jëfe moytandiku ay tereem topp ay ndigalam. Donte yàlla wattu na ko mais yàlla waar na ko yàlla digal na ko yàlla tere na ko yàlla wax naak moom yàlla jubal na ko ila siratil mustaqim. Ba pare yàlla wan na ko lu mu mën a doon fi mu mën a teg tànkam ba mën a jëflante nit ñi ak jëflante bu rafet. Bala ñuy ñëw ci lim doon jëflante ñu wax la fan ngay jaar ba mën a jëflante jëflante bu rafet. Te nit du xëy xëy rek jëf. Ku xëy xëy jëf te jaaroo fenn boo jëfee mu ñaaw. Il faut mu am fuñ la jaaree. Ndimbal yii nga xam ne nag mi ngi bàyyikoo ci yàlla nga xam ne nii sellal gu yàlla sellal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubal gu ko yàlla jubal waaye nag jàpp gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp bi taatillahi taala bi ittibaai awaamirihi wa ijtinaabi nawaahiihi waaye bi kulli tiqa. Mbokk yi bala ngay jëflante jëflante bu rafet il faut nga am ndimbal bu bàyyikoo ci yàlla. Il faut nga sellal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa téye bu baax topp yoon topp boroomam di def ay ndigalam moytandiku ay tereem. Mais fi mu rawee nit ñi mooy sew sew yi li ngay xeeb moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeebu ko.
lepp lo xamne lu am solo la lu mu tuti tuti la taqiranna min al ma'ruf shay'an dan nako wax mom yonentou bi neena bu ngeen di jeuflante ak nit ni jeuflante bu rafet ngek lu mu tuti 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 bu len ko xet gis nga jeuflante bu rafet bul xet ben tandarma jeuflante bu rafet bul xet ben 100 francs boy jox nit la taqiranna min al ma'ruf shay'an ngek lu mu tuti tuti bu ko xet motax bi kulli diqa bobu mu wax bepp sew sew ci la yonentou bi gagné ñepp moy xébalal wu nit dara ci jëflanté bu rafet lolu tax mu nek nak sang mbindef yépp nek nak gën ja mag royu kay ci nit ñi motax yalla tag ko ci alquran wa qad asna alayhi allah ta'ala fa qala wa innaka la'ala khuluqin 'azim watna ni yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya mag jikko وهذا سنا ليس بعده سنا تاغ بيكو يالا تاغ سي جيكو بو رافيت نكو وا ابنك لا على خلق عظيم نيت منتوكو تاغاتي نيت منتوكو تاغاتي باداب يالا موتاخ نا جيكو بوبو مالا واخ ني بالا nga meuna jeuflante jeuflante bu rafet fuk sa jikko rafet ndax borom jikko bu ñaaw lu mu jeuf mu ñaaw motax munu bu'istu بعشت لأتمم مكارم الأخلاق خم نقولوا ذاك يالله يونيما لما في فك تي اي جيكو يو تيد ما ماتال كو با مو مات سك با كير جي نيه دكي ناخ نيما جيتوون ني فوندمان ناي ني ييكتي ناي ني رازي ناي واي فينيسيون بي با كير جي نيه دكي مان لا يالله يوني بور ما ديف سيكو لولو تخ يونتي بي jikkom tedd motax sik sakka nekul ci mom yonentou bi wasala ila hadhihi al martabati al azimati bi ta'dib allah ta'ala wayna ci bir jeuflante bo rafet fogn ñu jangal lako ba lañu cey ñew batay façon bi nga wëra mëna wowe nit ñi dañ la koy jangal wa kayfiya ad'a ila sabilillah naka ngay wowe nit ñi ci yoonu yalla bu rafetul ken dula wuyu naka ngay djubale nit ñi naka lay lay la daan mando mom yonent bi ci digeenté nit ñi naka la daan diiso ak ay sahabaam ñum daan andal di liggéeyé yalla bu len xébol wala mu doon jëflanté ñom jëflanté bu ñaaw kon mission bi day échec kon du acci fi waye nan la daan jëflanté ak sahaba yi mo len gën motax yalla bindulé waye xébulé ba pare itam dan nako jangal naka lay muñe jeuflante bu rafet naka ngay muñe ala azan nas wa yasfahu an al musi wa yujazi al muhsin manam naka lay muñe liñ lay lor wala buñ la né ya fi gën rek am nga problème buñ la né yaay sang bi am nga problème buñ la né yaay kilifa gi am nga problème parce que fokk nga jeuflante jeuflante bu rafet te jeuflante bu rafet fokk ngol muñ lor yi wax yu ñaaw yi baat yi ñ lay sanni fi lay dekkal te dekkoo fa jamono mo koy tont ra goor gi daan nañu wax bo bëgge jeuflante jeuflante bu rafet bul toy bul fayu bul mim gis nga ñett yoy bul toy bul fayu bul mim kuy toñ do muccu toñ ka du muccu mukk waye kuy fayu do noppaliko kuy def ko la toñ nga fayu do noppaliko waye kuy mim do set mëno fo taxaw fuñ taxaw wax nga taxaw fa ne du man waye ku jamono mimal nga set wa mom la tubab ni le meilleur juge c'est le temps bayyi la jamono rek mu atel la moto faaw nga muñ ba pare nak di jëlélé ñaaw ñaaw yi tay fay yu rafet naka ngay waxtane ak nit ñi naka ngay delonté ak tontu yoy yep lu ñuy indi la pour wané né yëneent bi ni la daan doxalante loolu la borom dekk bi wax mom sayyidul hajj malik wa laysa khayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safhan 'an musiihim gis nga wayam bi boko pesé won xajul fenn mom sayyidul hajj malik neena yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga khayrul wara la wax
ci gën ci ni yalla bind musul fayon tolu ñaar mais mu indi badi yafu way yasfahu safran yafu way yasfah du ben yafu zahir la zahiran way yasfahu batinan gis nga yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bo ñewé ci mom mu wara jël jooni jox la ñu ñew ne ko ki ngay jox jooni bi kat xasna la gis nga de ki nga wara jox jooni bi de xasna la koku ne ko waye balma ak xam nga bu doon nit kessé la da nan ko balna la ay sama jooni mom do ci jox koku nak du yonenti bi wara mawda sayyid alhaj malina yaafu dana ko jegal ci xolam boole ci nak jël jooni bi nako am loloy wayasfa wara am na ño xamne bu doon ñom buñ ko doxale non dañuy teyé seen jooni bo teyé sa jooni rek do to doon sang bo teyé sa jooni sa jëflante rafatul ndax yalla mi nga togn nako balma mu jël jooni may la nit togn la ne la balma soko ne balna la jeulatal jooni ba yini motali yini bax ga loto sayyidul haji malik di jangale ne yunus bi sallallahu alaihi wasallam sunne yaafu moy jegal lako ci xolam batinan balna la xol bu se duguyu mais likuy deugal yasfa moy jeul lam la worona jox joxat lako mais su pare kaddu bobu nga ko waxon ci lu ñaaw mom yunus bi safhan day jellele an musihimi ñaaw ñaaw dootu li gisse ci mukk ba xelam dem ci ne defal nga ko lu ñaaw li bokki dokuma yonenti bi buñ la ko waxe du eskay rek du mo fi gën xam nga olof kuñ ko jox exemple mu ni bokku ci yow kañ nga ci bokk yow bu de kuñ la jox exemple nga ni koku bokku ci kenen kenn la yow kañ nga ci bokk pourtant ñooñu nga naan bokkuñu ci ñepp dañu gor gor lu rek ba bokkuñu ci dañ leen daan wax lu am grade tay sayyid alhaji malik dafa gis yoonentu bi daan jëflante bu rafet mom sayyid alhaji malik li tax mu am li tay ndax mu am li tay jëflante bu rafet ndax jang nañ fi ci tiwawan julli na fi tabaski nit yor ndëndëm tegg ne ko sayyidul haji malik jite won amulo julli amulo tabaski cioli bari bam aksi ci nopam mom sayyidul haji malik ne lu xew lu wara rir ni ñi ne ko diw mo wax ni ko jite won amul julli amul tabaski ñu bëgg ko song mu ne ma umitu ahadan bi zalika digluma kenn nga def lo parce que khawfu ishtial narul fitna limuy bañ moy tal ay parce que lepp mi ngi ko tek ci muamala hasana jeuflante bu rafet bi mu roy ci yoonent bi ñu ne ko wax xana deggol limu wax neena ya yaq julli nit ñi mu ni budé ma yaq julli nit ñi fa astaghfirullah yalla dama ko yalla jegg ñu ne ko budé yaqo julli nit ñi limu wax du deug mu ni man mawdo jeggal nako gis nga jeuflante ba pare jël ay teranga jox ko lolu ci yenenbi sallalahu alayhi wasallam motax nit mom sayyidul haji malik limu bind ci yenenbi non la mel dafa ñessé rayenté gor gorlu bax ba limu bind lepp buñ ko firé ci yenenbi roy nako ba mën nañ ko dello wat ci mom ndax roy yenenbi du moromu kenn mais yalla neena walakum fi rasulillahi uswatun hasanah xolle lim doon def ngeen def ko te yonenti bi def na lool motax wa hadhihi ta'lim mazkura fi alquran fi 'iddati mawatin 'inda almunasibat bari na luñ la tuddal fi ci alquran lo xamne yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam nekkon na doon ko def ci digle yu mel lool kon bokk na ci liñ la meuna jox exemple ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga amna ben haditham bo xamne nit ñi dañ dul bayyi xel waxu yoonent bi
lan la la jangal sil man khata'aka wa'ti man haramaka wa ahsin ila man asaa ilayhi nañu jangat nañu xol muamala hasana bobu jeuflante bu rafet bobu ki la dagga dula tuddu dula tass nga jokk ko nga deglu niko yonenti bi waxe sil man khata'aka way wa'ti man haramaka ki toggu ba mu ñor lek ba mu jeex yakalu la nga toggu ba mu ñor tibbu bol ba mu fess nako am wa'ti man haramaka wa ahsin ila man asaa ilayhi ki tok ci pinci lu ko neex ci lu ñaaw mu wax la lo yeketti ci lu rafet jox la ko motax seen mam alhadj mansour daan na wax ni jeuflante bu rafet nit dina dem ba reey nit tadu ci am bakkar nit dem ba reey nit alhadj mansour ne tadu ci am bakkar moy ko xamne lu mu am ci lu ñaaw wax la lu mu yeketti ci lu ñaaw xep la yow nga jeuflante ak mom jeuflante bu rafet lo am ci lu ñaaw wax ko lo xam ci lu ñaaw defal ko budé gor la dana dé ya ko rayta do ci am bakkar mais suñu gor gu bax gogo alhadj mbeur suñu baye dafa ma dégg bis ndaysan may jangalé silman khata'aka dégglul muamala hasana bi niko yonent bi nim ñuko déggalé mun ma hadith bobu dé duñ ko wax rek ay jokal kula dag fekk ndaysan mi ngi tok garabu mango bi tim ko am ay doom munuma li lan la maniko mango munuma bo jele xeer saniko ko loko sanni maniko xeer munuma lula mango gi di jox maniko dom munuma bula mango gi genn munuma nga jele xeer saniko mango mango jox la dom eul kula saneti xeer jox ko teranga loloy muamala hasana yonenti bi lo la dan def watax mbokki bo fi joge tay kula saneti xeer jox ko dom garab mango gi ci sa keur nga ndogu dag ci lek ba sour ta mango gi geun la dara jaru ko ci aduna garab bi yaangi kerlu xana mu keral la rek doyna waye nga ndogu lek ci domam djel lonk gi lonk djel bacci bi bacci djel xeer sanni mu wad nga genn ci mbedd mi lulu nit defati rek ni la mango gi terale ko non la yonnabi sallallahu alayhi wasallam dan jeflante nit ni وبخيله وبخيره جلب الورى ولمن اجاب نيل خير مراد جلب الورى بخيره وجلب الورى بخيله ولمن اجاب من غير خيل ولا خيل نيو نيل خير مراد خمغا وبخيله وبخيره جلب الورى بخيله والعاديات ضبحا فالموريات خضحا فالمغيرات صبحا فاثرن به نقعا فوسدن به جمعا ان الانسان لربه لكنود لو تخ نيوم جلب الورى بخيله موي نيغا خامني لو مانا ديف لودول جفلانتيك نيوم تي خيخ دونو نييو واي وا جلب الورى بخيره امنا ньо خامني بروباغان نالين نيوم نيب ني ويسيكو سي اي تيرانغا خاغا يونتي بي دان نا جيل تول فيكو گمول يالا مو جوخ لا تول pour minal wa rasulna umar mu neex ni leysan bi mu nekké khalifa rasulullah ben juif buñ joxone ben tol umar ñew nangu tol bi ñu neko yonent bi da ko joxone mu ni daf doon jeuflante mom jeuflante bu rafet ñu neko abubakar da ko ci bayyi mu ni daf doon jeuflante mom jeuflante bu rafet waye ku yonent bi minal mino Omar minal la as'ad abubakar minal la mino Omar munula mino nama jox tol bi mais yenen tibi mom gis nga tok na ci jakka nit ñew tekki tubayam di tour ndox di saw baatu saw ngeen balma ci bir jakka bi sahaba yi ni beret mais mu wax bu rafet ne non bu len yok sobe gis nga c'est très important gis nga nit ku ñew ci bir julikaay bi di fi saw bu ko ñepp songé aduna tukki dana toyel ñepp saw mi tasaro te kenn dootu xam fan la wala yoonent bi du nit muhammadun bashar ma laka al bashar bu yamono ñun duñu mëna indi fi innama ana basharun mislukum wa ya yuha ilayya liñ ma dey dey ñu leen ko de
motax yalla nan ko ya ayyuhan nabi yow mi ma sol luma solul kenn non nga koy firé yow mi ma sol luma solul kenn lim ko wax waxuko kenn motax xolal ma bi muamala hasana bi jeuflante bu rafet bayileen ko mu saw bayileen ko mu tour ndox bu len yok sobe lool la wax bu len yok sobe ñu bayiko mu tour ndox ba xolam sen takatuba yam di dem yoonte bi dab ko ne ko e bo beugé tourati ndox del del fele den fi dañ fi julé den mu ko waaw dem bam yag tank yi jaxaso bo wagné ko ne ko ah ma ngi sédé ni nak yalla la yoni mais bu ko dooron wala gis nga muamala hasana gis nga kilifa nit dina ko dem ba beug te kuko bañon la amna benn nit bu ma sa wax suñu goor gu teddi gi ca Gambie Khalil General D Tidiane Serigne Abdou Aziz ne ko man ñaar la gënon bañ muy diiné ak yow mune ko waw man day mën na nit la ci mbaxam xeyna mën na def luma joom waye diiné mom loko bañé mune ko waw oustaz bi day ñew wax li benen oustaz bi ñew wax li benen oustaz bi ñew wax li wedante mune ko ñoño doye ay diiné doye du mune ko man nak loma bañé mune ko dama la juger ta xawma la woon motax muamala hasana gis nga tabaski bu koor gi jexé tabaski nga ñew inshallah tabaski lan nga ci xalaat rendi xar lak yap lek neexna de mais limuy neex jambu moy yalla ko indi xamo leg jeuflante bu rafet boko dul def da ngay gis nit kuy jeuflu ñaaw nga jeuflante ak mom jeuflante bu rafet te yoonent bi non la dan def boko ko muju nek sang ndax sayyiduna ibrahim la yalla won malakut as-samawati wal ard wal yakuna min al-mukhinin mais mu gis ben way bu moy yalla bu mu ci ñaaw yalla ibrahim na yalla ki dal dang ko wara ray yalla ray ko te suba nga mu ne ko am sa beuy yi nga dencion gitt gi mu ne ko mi ngi fi mu ne ko saraxel lepp ceul lek sa ana xari saraxel lepp ceul lek sa ana naki saraxel lepp bay lepp jeex mu ne ko ana ismaeil sa do mu ne ko mi ngi mu ne ko rendi ko ma sokla wax lutax mu ne ko gën nga sama jam bobu nga xolon ray ko dang ko jurul boko juron yeureum te nu mu meuna mel man meun na ko wala wala bokay firi da nga nan ismaeil lañ doon ren di xarma ñoo no tabaski limuy neex neex nit ku bonako indi xam nga lolé limi motax li yu fi neex yep yu ci bari bakara tax mu am mu muju kilifa gi mom yoonent bi di jeuflante bu rafet ba mu muju musta tonto xam nga ko xey di julli ci tabaski solo sa dom ba mu rafet yalla jël ruham muy sayyiduna ibrahim mel deg na lu ne ñu ni aktar na xam nga cissé yi lay jël exemple ben goor gu sante cissé wala touré ma jël touré bi xam nga ben goor gu sante touré bu démé ba nga xamné ni amna 80 ans wala 90 ans amul ludul ben dom bu goor ta mok dom di rek ñoo fi dess ci touré yi te goor gi meunatu la am dom di yaakar dom di tak jabar pour am dom faf yalla ray dom ci dañ nan touré de jeex la lolou lañ adresser yonent bi mais tomtu wu ci ak tar la yalla nako inna a'tayna kalkawsar fasalli li rabbika wanharin nashari'aka huwa al-aqwam gis nga tomtu wul jeuflante bu rafet ak ñom muñ ne pat yalla nak ne ko nak kay yalla ñoo jaale ci ko ne ko dama la jaale ci won don la jaxal ci lima lay jaxale nak moy kawsa moy ndox mi nek ci wetu aljanna te ku ca nanul do dugg aljanna xam nga buñ la ne won amna ndox mu nek ci buntu tiyawal ku ci nanul do dugg tiyawal fa nga nan ci dugg tiyawal suñ la maye ndox mi luñ la may du tiyawal kon ya mom tiyawal kon aljana yeenum tibe ko mom xamu tax mu bom ko jeuflante bu rafet inna shani'aka huwa al-aqtar
ñi ni sa askan ñi ni faté nañ la ñoñu lañuy faté kenn dootu leen dégg motax jëflantem bu rafet bobu boy xol Ka'b ibn Zuhayr ibn Abi Salma ñu ngoy jangal njabot bi ci daara ji muy bana su'at fa qalbi al-yawma madbul na ngeen ko xol bu ba mais setantalu liñu goor gi daan wax luha xam nga ñun bu ñuy jangal luha Seyd Hassan dañuy fogg ni rek buñ né luha dal yow baat bi rek mo la ñor et sa goor ga daan wax ni jikko ji ci biir mo am solo xam nga Ka'b ibn Zuhayr ibn Abi Salma dafa yak yonent bi lu ko neex saago ko khas ko ñu ni kuko gisati nak kuko gis nak islam d'accord na nañ ko ray mu neubatu bamu yag muni top len sama yon nak la abal lakum fa kullu ma hadara rahman baf'ul kullu ibn unsa wa in talat salamatu yawman ala alatin hadba mahmul xam nga waxal kullu khalil kunt amulu la ulhiyannaka inni anka mas'ul kuma dem munima sori ma dañ lay ray mais mu kalawu ba ken xametuko mu fexé ba xam fi yonentou bi nek sallallahu alaihi wasallam mu ñew ci yonentou bi sallallahu alaihi wasallam taxaw ne ko waw sang bi dama lay lay mu ñu ko waw ki la xassaga la bu la balu won da ko bal mu ñu ko waw mu takkati kala gi ba mu jeex ñu sahaba yi ne beret mu ne adde mais mu wax lu am jereñ kilif mani waw ba pare te kilifa du ni waw ni de lolu suñu khalifa bi wax nako njabot ne ko bayil ma dem ci nangam ndax mani waw te kilifa du ni waw ni de ñu taxaw di xol Ka'b ibn Zuhayr pourtant comme lima la wax rek pourtant saga na yonent bi khas nako tam nako dem tuumal nako ñepp taxaw diko xol mu jox taxaw un bi'tu anna rasulallahi aw'adani wal 'afwu 'inda rasulillahi ma'mul wa qad ataytu rasulallahi mu'taziran wal 'uzru 'inda rasulillahi maqbul mahlan hadaka allazi a'taka an-nafilata al-qur'an fiha mawa'iz wa tafsil wa law tafdil la taqzanni bi aqwal al-mushas wa la uzni wa in kasurat fiha al-aqawil laqad aqum maqaman law yaqumu bihi ارى واسمع ما لو يسمع الفيل لزل يرعد ارى ما لو يرى الفيل لزل يرعد اسمع ما لو يسمع الفيل لزل يرعد دي ديم با تي ان الرسول لسيف يصطدا به مهد من سيوف الله مسلول يونتي بي دالو سومي مبو ما جخ كو تي تيميري غليم خول تاغ بي مو تاغ يونتي بي خول تاغ و رافيت بي نكا واخ ناني ما ني تكو غما waye xamna ni mbebet na ni dañ ma djeggal ñewna di sakku ci ngant de waqad ataytu rasulallahi mu'taziran ñewna di sakku ci ngant waye woon na ma ni dañ ma djeggal dañ ma nangul ngant ni ne ko defal ndank rek yow yalla la jubal yalla la jox alquran tekkale alquran ya ko yor ngeneelu alquran ya ko yor ñun amuñu tekkale amuñu ngeneel motax ñu dila xass yow mi ko am nak defal ndank gis nga de mahlan hadaka allazi non nga koy baye xel firé ko mom fiha mawa'iz wa tafsil wala wa tafdil ngeneeli ya ko yor tekkale deug ak neen ya ko yor kon yow xam nga deug xam nga neen do def neen ñun ñi xamul deug xamuñu neen lu ñu neex lañuy def motax ñu xass la waye fi ma taxaw de bu fi ñey taxawon sax lox xam nga gayna guy xey di wuti lek ñaari dom dirhamayn aishuhuma lahmun min al-ghawr mahfurun kharadin gayna guy xey di wutal ay dom lek faf tay yap nit la len wara wutal faf nit eppal ba dugg ci kambu ga muni moma dal tay sahaba yi la weur xajuñu ci man waye diko tag ba ca inna ar-rasula la sayful yow dal buñ mala don joxe exemple jasi nga go xamne sa ñawka sa leraayu ñawka rek buñ fayoon lampe bi sax mu leral fi muhannadun budé enda dakk defar jasi day ma xamné jasi end nga upp nga lolu min suñu fi da yow yalla la bocc musumi mbum ma jox ko tek ci téméri gilem bu jëflanté wul won jëflanté bu rafet du am jugé na makka
dem Taif ko am neegu bay am nga neegu nday neegu bayam sonal nañ ko mu joge fa dem neegu ndayam and ak Zaid ibn Harisa gis nga rafetalam moko yobbu ci Zaid ibn Muhammad bobu li ñeuk xam nga ak tabal ni gis nga yelente bi da lan rafetal bañ nan Zaid Zaid ibn Muhammad way yalla ne ko nak fo nga jëflanté ak mom jëflanté bu rafet moy lan moy Zainab bint Jahsh mi dana ko may Zaid waye ne la woor ni yaay def Seydi waye dana tass Seydi yawma may la Zainab nga jël ko soxna pour ñu xamne boko juroon do tak doomal yeenent baangi def Seydi complexe bi ak kersa gi ci nara am wa tukhfi fi nafsika ma Allah mubdi mang koy wax sank ci tafsir ba ties man len firiwul nobel firiwul passion upp na wax nit day am adab nubuwa teggin ndax yeenent bi dafa amone teggin kuñ fi waxon tay ji sa bay nop na diw nga xex lutax nga jël bat bobu diko adresser firiwul passion complexe bi ngay neub dana ko genné moy lan da nga tak Zainab pour ñu xamné Zaid ibn Muhammad amatul Zaid ibn Harisa mo fi am motax yalla ne adawhum li abaihim huwa ahsatu inda Allah adresser len len sen bayyi lutax ñu nan diw doomu diw tuddu bayam mu jëflante ci jëflante bu rafet ba genn ci motax bimu demé and ak Zaid ibn Harisa Taif lan lañ ko fa def xagn nañ ko ay xéer wax nañ ko lu ñaaw boole ko xalé yu amul teggil boole ko mak yu amul teggil boole ko ñu seen xel neexul yey wi xaj yi ofal ko ko ñu sonal ko ndaysan ak lolu lepp seen mam mawdo bo deme ci khilas mo la koy jangal daanuna xomna 4 heures de temps beugul deretam lal souf ndax bu lalé souf yalla tukal arduna teuduna la ngeen jangé ci wabna rabi'ata lil addas khaddafa hadiyatan 'inaban yahdi akab taqbil atraf ar rasul indina raisin bi waye keppuna ndax leeru yonent bi waye buñu démé ba nga xamné jibril wacc na fofu mo ci ñor bi jibril waccé ne ko yalla néna wa do serigne cheikh tidiane si yalla ko yalla doli leer dama deg bi muni dañ ma mësa togn togn bu metti ba ma mëna re tukkal jamono mu ñew ci suñu ben mam moy suñu nijaay yu bay muy mam tidiane si mbeur moy nijaay yu suma bay hakim la woon ku mëno na ya neena ma ñew ci serigne tidiane si mbeur joy tukkol li ma nakari yeen nena ma wax ba algal munima cheikh walakin manna ma tok diko xol munima lawla nabiy rasulullah la turidu bil khashbayn walakin manna bil tah deglul fofu muamala hasana bi yelente bi def wa kuñu dor ba sa deret di tok ne teug xom lu mat ñenti waxtu yendu ci naaj bi jibril ne cipp alayhi salam ne sayyiduna muhammad yalla neena so beugé ñaari montagne yi nga xamné mo sekk dekk bi di taif ma tañ ci len légui adun tukki way serigne cheikh tidiane ci firi ko firi bu yéne neena dédé yeneen tibi ne yalla dédé budul ñoom gisal jëflante ba rafet bo budul ñoom di seeni seut ndax samay talibé di seeni dik budul ñoom di seeni seut ndax samay talibé di seeni dik moy ñima door ñima saga ñima xass bis dina jot seeni seut ak seeni seutat ñomay tantal di ma tag suma len écraser légui aduna tukki bayi len rek jëflante bo rafet bobu mbokk yi naka la nit wara jëflante kon ak mbokam wara seri cheikh ne budul ñom bis bo demone taif tay ko fini sa mam ci la bokkon mu xex ak yow
ورخ يالا نكو فبما رحمه من الله لنت له لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك سما يرماندي لا لا جخ سما لا سيتان نون nga deugal kon do gis kenn kon andal mak nit ñi jeuflante bu rafet al mujadalatu bil husna ud'u ila sabil rabbik bil hikmati wal maw'idati al hasana wajadilhum billati hi ahsan amara allah rasuluhu an yad'u an nas bi ihda hadhihi turuq al salah wa hiya al hikma wal maw'ida al hasana wal mujadalatu bit tariq al ahsan ayyuha al mushtaki wa ma bika da'u kun jamilan tara al wujuda jamilan gombo xamne mam faj nako fajuul say mamat faj ko fajuul say bay faj ko fajuul ten fa ba gomba daga fekk nit ñi di ñaawal say mam di rafetal yoonent bi di rafetal rafetalal bu yagge taral wujuda jamila bu yagge da nga gis ñi do ñaawal ñep and ñew jebbalu ci yow di def lu rafet mo tax yalla nak ne yoonent bi jeuflante bu rafet moy ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal maw'izati hasana mo tax fodé nit bu bëggé waxtaan te jikkoom rafetul mën ta wax ju rafet nit bu bëggé jàngalé te jikkoom rafetul mën ta jàngalé bu rafet nit bu bëggé jëf te jikkoom rafetul mën ta jëf bu rafet mo tax yalla ne ko gis nga ñett yi moy muamala hasana mom la yëneñu bi daan def moy walu sagesse le serigne cheikh ne avant d'être juge il faut être sage d'abord ko amul sagesse mom la olof di wax xere comme ni tudde luqman sayyiduna luqman ya luqmanul hakim manam hakim bu ko mag ni dan firi dagn nan yalla moy hakim ngani ko deggumako mune yalla lumu wax nonu la lumu def nonu la gis nga yalla lolay hakim mo nit ki fokk mo am sagesse gis nga sayyiduna sulayman dafa taxaw ci tribunal bi di até ñaar ñu jagarté kenn ne ko ki dafa sacc ginaar muni wa nama xaar fele bama paré ci ñaar yi jakarlo ak ñaar ñoo ni na waaw ñu continuer wa ku ñuy ji sacc ginaar nga diko wéddi dunk ya nek sa bop tatal beut kele fekk muy faxas muni ko yawa fi toone buñ ni won saccé fi kenn du daw xana waja Moussa la tuddoon sacc dem ci benn jakk ñu dakk ko mu dugg ci jakk ji taxaw ci sappe element de tarif khista sayyiduna Moussa ba aksi ci wama tilka bi yaminika ya Moussa rek mu bëtt sappe daw parce que mo fay sacc wala walu sagesse yonent bi non la dan deflanté xam nga bil hikmati wal maw'izati hasana wajadilhum billati hi ahsan moy ñett yoon yi sagesse yonent bi ak waré bu rafet gis nga yonent bi dawul agressé kenn ci parole gis nga micro bi muamala hasana yonent bi jeuflante bu rafet kaddu ci la bokol sidi haji mayna yaruddu man amahu min hajati bulughan kama shtaha aw bimaysur min al-kalim aw bimaysur min al-qawl min al-kalim gis nga jeuflante bu rafet moy yonent bi bu nit ma sama ñew ci mom ne ko sang bi dama bëggoon kër ga dara neeku fa dakoy yëkëti bu rafet jox la te kenn du ko yëk gis nga boko fa fekkul dana la tek na lum ah mom de xamna boko fi fekkon tay dana la ko jox waye muñal yalla yërmandem yaatuna wërsegam yaatuna dila wax wax yu neex dila wax wax yu neex ba nga mujju tay wax yim lay wax sax moy dakh mo dakh fuf mu yëkëti alal jox la aw bi may suru min al kalim mo tax yalla digal ko ne ko jeuflante bu rafet waye na nga wo nit ñi ben ci ñett yi muy walu sagesse walu waré bu rafet waye ak di delonté tontu jeuflante bu rafet bi tariq al ahsan mang koy wax legi ci tafsir bi qad sami'a allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u tahawurakuma wa nit bo melul ne yonent bi royo ko ci jeuflante bu rafet nit dina la indil question nga tontu bu ko teperli nak faf waye yonent bi dafa tey rek parce que xam nga luko jeuker di wax moy suma la namme xamati xam suma nday
wax joju ñaaw na mais yeenante bi jëflanté bu rafet le jëflanté ak ndaw ci diko conseil demal nga waxtaan ak sa jëkkeur parce que boba yalla atté indéegul atté mu dem ñew mënu ko dématal mu ñëwaat nako waaw suma démé numay def ak samay njabot yeenante bi nako delul nga wax nga defaat ni lolé tudjaaji luko bu ko firé wérenté firi wul wérenté yeenante bi kenn wérenté wul ak mom da ngay wax xalaat tudjaaji luko di delu tonté am ndaw ci day ñew ta yalla indéegul atté mu jëf ak mom jëf bu rafet nako delul nga waxanté waji xeyna xolam dana wacc mu ñëwaat nako gënna deugër mu niko ah kon té nga sét noy def bu dé nga déllu sen kër mu ñëwaat nako ah suma déllo samay doom déllu bobu muy déllu di ñëw di indi ay tontu lolé tuja di luka di déllu tonté ak yow fi shakli zawjaha way wa tashtaki ila Allah kon bu jëflanté wul won mom ak jëflanté bu rafet alquran du wacc ba yalla diko gidé modo nit day jëflanté jëflanté bu rafet yaronte bi sallallahu alaihi wasallam loolu daan def ba ci ay nonam sallallahu alaihi wasallam abu jahl ñewna bis febar febar lu yonne ci mom nako wax len ko dama febar dama set te bobu mi ngi gas kambu ngand def ci ay bant wax ay nit neubatulé bu muhammad ñewé bu ci duggé rek ngeen sul ko wax ben xalé taxawal diko xol yeenante bi joge jakka ja ñu ni ko sa bay bi neena dafa febar set ci wulo ko mu joge jakka ja ci tey gi ci yiw gi di dem ba jup kamb bi jibril wacc ne ko ah deet sa borom neena nga wagne ko mu wagne ko abou jahlin yekko ne beuret fatte kamb gi dugg ci gaay sul di sul bañ yek ni mom la yalla yokkat kamb gi bam gëna xor mais mom mo waxal bopam ne kenn ma fi meuna genné muy muhammad mais biñ ko wowe dafa dox dox bu rafet ñew tim kamb gi jox ko loxom bi yalla yëkëti wat kamb gi mu genné ko fomp ko ba mu sét der yonam bu jëflanté wul won jëflanté bu rafet kon fi mu aggu fa ag wala tastawi al-hasana wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim manam nim ni djublu ci aya bobu moy gis nga ndiek ko koy fay waye nit dina don lo xamne bu la nit defé lu ñaaw lu rafet nga koy fayé motax mu ni ko la tastawi al-hasana wala as-sayyi'ah idfa' billati mun hiya wa ahsan wa al-hasan af'ala tafdil setal li gëna rafet nim gëna rafet nga dello ko kula xagn jox ko kula xass waxal ci mom lu rafet ne da na mujju mu nek soppe bo xamne daf lay bëgg ba du xam fu mu nek motax reer gi nit ñi reer yeenante bi ni mu jakkar lo won ak nit ñi yalla ne ko seen déssé seen ñak xam seenu reer buñ la indi lay reer indi la ñak xam ba xop ko sa kaw yow ni ma lay jangal moy na nga len ko dello bi tariikh allazi huwa ahsan turuq moy bu fekke yaa ñu muñ yow muhammad seen jikko yu ñaaw ben par ben lañ lay indil ci reer ak ñak xam diko tek sa kaw djublu woko ci mer loro len neena dañ dem ba ñom istahyu min tilkal akhlaq al mazmuma wa taraku tilkal afal al khabitha motax mu diko suma khala fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu walil khalil neena dina dem ba mom ci bokkom mi indi mom yonnati bi sallallahu alaihi wasallam kiko dal indi lu ñaaw diko def mu lay delo lu rafet soko xasse mu wax la lu rafet ne dinañ dem ba seen jikko yoyu ñu ngagne dinañ dem ba seen jëf yu ñaaw yoyu dinañ ko bayyi dañu muju ba xamne yow dal wax deug yalla yaay sang bi bi muy ubbi ci makka abas sa'id mi yoron ciabi makka pourtant bi ñepp ñëwé ne ko indi ciabi ji dafa bañ sayyidina ali yek ci kaw wi ñaar noxo bi kun tabako kecc ci ciabi ji teppelu ñu tijji rahas toj nodd bañu pare
Seydina Abbas ne ñu ni kuy téyé ciabi ci Seydina Abbas talal loxo ñu ko dédé ñun duñ jox suñu yëf ku koy laaj jëflanté bu rafet ba ñew adul amanati ila ahliha yalla ne ko jox leen ko ko yoro ñu fekkat ko ci kaw ne ko am ciabi ji mu ni ciabi ji ñuy wiñaar sama loxo dima ci ray luma koy doy ñu ni ko yonenti bi neena yalla neena nañu jëflanté ak yow jëflanté bu rafet delo wat nako muni man ma tax yalla wax aya bob ñu ni waaw mu wacc ci kanamu yonent bi sallallahu alaihi wasallam nako ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah bo démé ci sayyidina umar jëflanté bu rafet xam nga bu jëflanté wul won jëflanté bu do wax allahumma ayyid alislam bi ahad alumarayn jëflanté bu rafet motax mu xamné ñaari omar yi ku ci tout amna fu islam bi meuna dem ta pourtant commencement ba ñom ñep salasa sinina yalahu inda dar arham ñet at gennu waye bi sayyidina omar de tout histoire bi gudduna waye li ci ñor moy dañe nak nu'aym ibn abdullah munu ko fo jëm munu ko ci muhammad la jëm def bu deflante bu ñaaw na sayyidina omar amul yene pour deflante yonent bi pour ray ko mais bima accé ba feug am ko xol muy Omar dafa daw ne yonent bi Omar la de sayyidina hamza ne ko jox ma ndigal bu indé ñek ñu ñekante ak mom bu indé leneen ñu xex ak mom yonent bi tijji buntu bi Omar ñew mu teye ko yëkëti ba ci kaw tek ci suuf ne ko da nga dul yam rek ni nga fassene def rek ba al khari'atu mal khari'a ñew mu ne ko dama dik pour wan ni du kenn ku dul yalla te yoni wul ku dul yow te gem na la waye bu den bam duggé daf ko khas wala bam duggé daf ko door wala daf nit daf ko sekkato ak nit ni kon deflante wara xat bamu do am lolo tax so beugé nit ni mel ci yow li ñu wara mel ci yow da ngay deflante wara xat fa amal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis amna ñu wax ni ndaysan ben dom kenn la ci dom sayyidatuna khadija la yonent bi xawa yëkëti kat dom rek ci mom yalla ni ko fala tanter waaw motax wax nak mom ci ni neew doole mom yalla wax nak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñetti façon sayyidina usman dafa ñew ci mom jënd ben ceggu tandarma jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi dem bay lek ben touré taxaw ci buntu ba na rahimallahu abdan yarhamuna kuy yeureum jam yalla yeureum la yonent bi ci jeuflantem bu rafet yekati ci gantan bi ne ko am waji dem usman ne man dama beggo yonent bi lek ko daw ca mom jeundat ko summa raja'a as-sa'il waji ñewat fa fa'ala misla zalika salasa marrat mu ñewat na kuy yeureum jam yalla yeureum la yonent bi joxat ko usman dem jeundat ko johar ko yonent bi waji ñewat la kuy yeureum jam yalla yeureum la yonent bi ne ko wa asayil antam bayam nak yow da ngay yalwal wala da ngay commerce nak yalla ne ko na rafet rek wa masayil dal fala tanhar waw bu mujj bi rek bokku na ci tok na ak sanadi bi quraish abdullah ibn maktum ñew tok ci kanamam ne ko allamani mimma allamaka allah wax ma ci lila yalla wax mais bo gisé ñu abbas wa tawalla dulu ñaaw na def dedet dulu ñaaw na def de deflanté bu rafet la doon deflanté avec les notables de la mecque pour ñom ñu tout lo tax mu intéressé ko ñom ñu tout mais yalla la mom ñom ñu tout ak ñu ñak tout intéressé wul yalla parce que yalla la mais mom mi yalla yoni bu sañon ñep tout mais toutalul gumba gi de deflanté bu rafet la doon deflanté ak notable makay lotax yalla ne ko man nak lima ñor moy nga tontu ki wa makka ne ko law ja'alta lana majlisan wa lil fuqara majlisan aha so beugé ñu gëm la nak ñun dañu am ay yéré yu rafet dañuy xéñ lu neex té ñi dañu tilim kon dañ ñuy def ñaari groupe bo beugé ñu gëm la mais pour jëflanté mo rafet sax fa hamma an yaf'ala zalika mais xam nga wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una yalla neena yalla ne ko dedet sa jeuflante bo rafet mo la beug duggal ci nga beug def ñaari groupe pour notable li tok fi
fuqara yi tok fi man ñoruma gis nga ñi bamuy metti ñom la continuer rek and ak ñom aw xajul sax liñ doon bëgg wax dañ fa am fuñ doon ñëw rek pour walla ba ca bi muy joggé makka bi muy dem medina lam fa fek na mu jëflanté ak ñom tabarakallah waye dal mbokk yi ñu xamné yëneñu bi sallallahu alaihi wasallam luma am jëflanté bu rafet moko may jëflanté bu rafet nak moy di muñ kudul muñ mënuloo di jëlale ya'fu wa yasfahu ma jaarat ci ko tejj moy lan al haji sulayman bab mi ngi ni ñew na khasnama ta fekk mané wolen sulayma jox ko sukuru koram ñu la sulay de lam la yek fe boko xamoon sulay ñew wala ko ya nga wax lool mënu ma la ko wax waye jéggel ma ya'fu ma jéggel ko ci xol bu sedd guuy wa yasfahu bole ta jox ko sukur ba para safhan jëlale nak an musiihmi wax ju ñaaw do kon mbokk yi ku bëgg jëflante bu rafet na nga melni yoonte bi sallallahu alaihi wasallam bi ci desit nga melni suñu kilifa yu bax yi bu doon yaatu ku ci nek mën nañ la jox exemple bo xamne ëlëk bis jot na nangam xew nga jëflante bu rafet ba tay mu tok fi mu tok di khalif general des tijan kon ku nek rek royu kay nga tabarakallah buñ ko topone mën nga ñew ba ci ñew ba ci baye bu tedd bi waxna la sayyidul haji malik kon bu ko defé muamala hasana jëflante bu rafet motax yoonte bi nek khairu khalqillah kullihim wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ay nuyu suñu serigne sidi ahmed si suñu soppé suñu xarit suñu lepp tabarakallah ñu nuyu ko ziar ko dalal ko kon mbokk yi fofu rek lañ koy yamalé donte gatt na waye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf serigne habib fawna ni ma sha Allah waxtan bi amna solo lol amna ñu nak lu tolo joomi nit ñi fi poser question muy pape khali ndjay cheikh na sek khalifa ndjay bu albayan ak khalifa ndjay ak hasan ñi ñoo fi ami laaj mais bala ñu dugg ci laaj yi dañuy bayyi cierno ñew teunk li mu non wax leralat ko ko defé ñu jox so dugg ci laaj yi kon bismillah cierno assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu wat mbokk yi di rafetlu bu baakha baax waxtaan wi nga xamantene serigne habib defal nañu ko yakanna waxon na len ni ajewul may sori ci tem bi ndax japp na ni kiñ ko jox bu ñewé danañu ci waxtaanal lo xamantene dana dal xelu ñepp mu melni limu wax ci yonent bi ci ay jikko yu bari ta rafet mom la suñu mam sidil haji malik teunk ci waxam bam waxon ne haza ma hadha lakin la yumasalu min tawadhu'in wa qusu'il qalbi war ratami mu kontiné ba wax ko ne ko min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdhilin raja'ul baraya yawm musdahami moy kené bép jikko bo xamné kuñ ko tuddal ñu né eskay ndax rafetaayu jikko ba ndax mbaxaayu jikko ba yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam laqnako kon motax mu wax ko ne ko lawlam yalu fi fada'il kawni tal'atuhu tabqa al-bariyatu fi zalma'i yalla mo do wax ni yonnentou bi mbaxam ak leram bu lerqati wul won ci adina bi ñun ñepp ci lendeum lañuy dundu ba karo ñuy dé kon mbaxu yonenti bi ak jikom yu rafet motax adina bi leer motax adina bi mel ni mu mel woné na ni yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu andalon daf leen joxon cieur daf daan jëflanté ak ñom jëflanté bu rafet ba jox len horma ba ci bu mosan tok ci sen kanam sax du tal tankam te lol mo do wax nako neena alyanun nasi qalu lam yakun abadan bayna as-sahabati dha maddin min al-qadami
dafa ormalone ñi muy jëflantel di ay sahabatul kiram yi andon ak mom bobu mosana tok ak ñom sax du talal tankam té pourtant talal tank aramul waye xorma bu mu am ci ñom ak respect bu mu am ci ñom ak cër bu mu leen jox taxna du talal tankam ci seen kanam lolu motax yonent bi dal sayyidatuna aisha radiyallahu anha biñ ko laajé yonent bi nan la melone nan lay mel ci bir neegam daf leen wax ne yonent bi dal nit ko noy la nit ko lewet la da fay muñ day retane jox ñepp xorom lewet ci ñepp sekk ñepp jam liñu mëna jàngé ci tém bi moy ni képp ko xamné jité nga aw nit ak ci façon bo leen mëna jité li nga wara jëk def moy ken nit ku nek nga jox ko li nga xamantene lolu moy xaqam ci yow xormal ko jox ko li nga xamantene mom la yeyo soko defé and ba ngeen di and dana rafet te dana yag ndax nit kat kep ko xeb mom day naw bopam kon nak ko andal te bëgg and bi yag moy ni cieur bimu am bul ko ko xagn suñu kilifa bu baax gi waxna ni ñett gi ni kep ku ko xébal nit ya ko togn néna nit ku ko xébal soxlam ya ko togn ku ko xébal sëriñam ya ko togn bu ñettel bi moy ku ko xébal bisam ya ko togn kon nit koy andal ñettam yi nang ko ko xormalal samalé ko ko jappalé ko ci ba mu xamné xébaloko kon lolu bok na ci yi nga xamantene moy muamala hasana alquran wax nako yonenti bi serigne habib wax nako law kunta faddan qalisal qalbi lam faddu min hawli yonenti bu fekkontene du jikko ju rafet ci andek sahabatul kiram bu fekkontene kenn ku ci nek daf koy doyedal xeb ko ñom ñep dañuy dem wacc ko te mission bu dox nak manam ñinga andal ñu la cey jappelé motax sa mission ag fa nga famu ag kon liñuy jàngé dal ci leçon bi nga xamantene tay suñu sëriñ di suñu xarit señ habib jàngalé nako moy kané nit dal ñimu andal na leen xormal jox leen cër ba li nga xamantene moy seen haq di seen droit ci mom ñu mën ko jot bu ko défé danañu ko jox cër danañu ko xormal kon xamna duma guddal parce que aussi thème bi lèr na ba paré bu ko mu ci guddal diko lëndëmal ndax amatul dara luñ ci wara wax ndax liñ ci waron wax yépp sëriñ bi wax nako léral nako li ci dess moy kané ñun ñëpp ñu jël ci leçon fas ko yéné jëfëndiko kon fofu lañuy tënké suñu kaddu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi fi téw sayyid habib mi doon def waxtaan bi ñu ngi lay sante di la gëreum ndax ki nga doon waxtane moy ki nga xamne moy khayra thamaratin fi khayri shajaratin nabatat fi haramin wan bathaqat fi karamin mu melni li nga wax ci mom ta'liq rek lay doon ndax man nañ ne wax ne moy meññenti mi gën ci meññenti joggé ci garab bi gën ci garab yi nga xamantene mo sax ci bërepp bi gën ci bërepp bi lolo waral yi wo matalé ñëpp ci jëflanté bu rafet mu melni man sama ta'liq da fay déllu ci Zayd dang ko jotal lal touti muy lo am solo ndax Zayd bu muy and ak yonnentibi sallallahu alayhi wa sallam bobu l'islam ñewugul te ci jëflante bu rafet mo taxone mu xeyne Zayd sama dom la ndax Zayd dañ ko abdu kalfe liñuy wax manam ñu am doole xex ñu japp ko jar jar
prisonnier ko def ko jam jaay ko chamagnal khadija jenduko ñew may ko khadija yonenti bi tak khadija bobu l'islam ñewugul muy jëflante ci avant l'islam mu nek ak mom ay way juram diko top ba yek ni mu ngi ci keur khadija ñu ñew gis yonenti bi nako ñun kat suñu dom dafa nek ci yow mu leen ken la mu ñu ko zeyd mu ñew way juram taxaw and ak nijaay ji ñu ñew nako suñu dom lañuy jël ci mu ne kat condition bi manam duma lajuma len alal mais len rek bu len tané ngeen yobbu ko buma tané mu dess fi manam ci jëflante bu rafet bo taxone zeyd nanguula delu ci ay way juram te ñakul won dara mais jëflante bu rafet motax mu nango deso nak yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ci lolou la yonnati bi ne zeyd sama dom la comme ni ngi ko expliquer ba yalla mu tak zainab seyba ba mu tasse yonon yalla ne ko tak ko bobu moy jeuflante bu ñeuk bi jeuflante ñaarel bi moy ci fathu makka côté bobu rek lañ ci doon ki te leral nga ko lool lañ amone luñ ci doon contribuer ñu ngi lay gëreum ndax waxtaan wi matale nga ko li taxone ñu jox lako ñu ngi la ci sante yalla na yalla gën la jappalé yak cierno mi nga xamantene it mo doon def taqdim bi ta'liq bi mu ci def it amna solo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sidi ahmed mi ngi lay nuyu comme yaay borom birni assalamu alaykum wa rahmatullah mi len di nuyu bu baax ak len ziyara di nuyu suñu wajjo الحاج عبد العزيز سي الامين دي خليفه جنرال دي تيجان دي نيان يالا سوني بروم مو ياغال كو في نيم كوي نيانال اتي يونت يالا نوح داخ يونت يالا نوح اي اتام لي تي القران نيتالي موي 1000 سنه الا 50 عاما جوني ات يو مانكي جوم فوك لولو موي جوم نينتي تيميري ات اك جوم فوك ووتي نكو كون ات يوي مو امون نينكاي نيانو سوني واجو عبد العزيز سي الامين خليفه جنرال دي تيشان تمو اندك وير لاج بي دا فا اجو تي كونفرانسيير بي لي مو دون وقتانه موي جيكو يونتي بي صلى الله عليه وسلم ناخ يالا مو واخني وانك لعلى خلق عظيم جيكو يو كاوي ييب ak jikko yu mag yeb yenenbi sallallahu alayhi wa sallam laqna len lol la alquran wax ci suratul qalam conférencier bi ñew ba fi kaw kaw bi ñewé di sawtu jakkaji sahaba yi bëgg ko sonal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dox seen digënté joxe ndigal ni nañ ci soti ay siwo ndox ni sabbu fihi delu min al ma bi conférencier bi joggé fofu dafa wax ni mbir mu bon wala bok ku bon dina indi lu bax mu joxe misal ci tabaski muni ndax ci ni ma jappé ni mu waxé ci ni mako jappé
dafa wax ni ki gëna bon mo indi li gëna bax ci ñun muy tabaski mu wax ci Ibrahim alayhi salam wax ci Ismaeil alayhi salam ak nim ko don rendé ak suñu borom ni mu wouté le xar ba rendé wuñu Ismaeil waye li ñu xawa leunt tuuti moy dañu bëgg xam turu ki tax maana ki tax mu wax ni ki gëna bon motax li gëna bax ñew muy tabaski lool rek mo nekkon laaj bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu mbolo ni di len ziyara xamna damay delu gannaaw di tontu luñ ma laajoon fi mané xawmako gëstu nako moy cheikh amadou diagne mbay bu laajum bay done def mané won serigne cheikh bi mi way fa elek yamna mohammedine ban at la yaakarna mi ngi nekkon 1961 gan 61 wa bokku ci mais damay expliquer rek xam xam lañuy wax te def fi jaarol mané xawmako ni ñang top radio bref ma ngi continue bi ci dess lima don contribuer moy geureum conférencier bi bu baax diko sante ci leral gi nga xayante ni leral na pour compléter rek dañuy wax ne mam haji malik fi ci bir tiwawal dafa am ben mbokk bu dekk ak mom lakale ci muamala hasan bi mu don traiter yalla dogal gisul seydil haji malik waye mu yoni mam mansour mu dem def enquête am ba xamne soxna ci yakulane mu jël terang ju beuri tekku ci loxom soxna sa nak di jew gor gui ne mi ngi dekk ak mom di serigne di jay walio xam xam mu lakale te ñewul jappaliko mu ni mam mansour ya nga deg mu ne waaw mu ne ko so beugé am yalla da ngay nangu nit ñi di moy yalla ci yow ngay nangu jam yalla ci ñom lool moy al muamala al hasana ñu dund ko fi ci tiwa so beugé am yalla da ngay nangu nit ñi di moy yalla ci yow ngay jamu yalla ci ñom bi ci dess ci pour deugal lim doon wax muamala hasan ci biti yoon batay baye khalifa ci day net li mbokk mu ñewon ci mom di wut ci mom ñaan ñu def lante ba paré mu ne ko diw ci Dakar xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko so bëggé lu mel ni té amo jot demal ci mom doomu soxna la lo bëgg mën nga ko fa am koko dem Dakar wax ak koko ne ko ndax xam nga baye khalifa mu ne ko xam na ko dé mu ne ko lo xam ci mom mu ne ko limi def da xamu ci dara kërin li deug deug ba mu ñul mu def ci ndox di la jox xolal ñaari sédi ni mu wuté ci muamala hasan waji joge Dakar ñoo xol ko di reer rek muné ko lo yoré muné ko li nga sédé ak li ké sédé dafa bokul muné ko kima la bolé Dakar lum la wax muné ko néna dal xamoo dara kërin ngey deub rek di ci def suuf ndox di jox nit ñi muné ko lool la am man li la am pour sédé ko kon muamala hasan dafa nek lo xamanteni bi lu mata bayyi xel bi ci dess ben produit dara fi serigne bay sek du sunu magu dara dafa am tol bu bax neena wolere yaayam ñew fa di randal ngon mu seen ko laqatu ko ba mu dem ba soxna sa dagal lam soxla pour mu yobbu ko keur ga mu dor ko feñ manam bu baye ko mu dem parce que xamna lim koy jëlal su ko ñaanon mu may ko ko way ci ko muamala hasana mu neub ko ba mu jël ba mu dem lo timit dañ ko len contribuer pour wone ne muamala hasana lu am solo la fi may danel sunu ben commerçant fi baye mbey ndjay dañ wax ni dafa joge Dakar di ñew ben way lambu posam 10000 francs bam ci déssone pour passe waji bëgg ko jël mu déy ko ne ko li mom la fi déssone war ci passe jëlal lepp té nga jëlale ci sama passe lool moy muamala hasan auto kuy lambu sa poste nga ne ko 10000 rek la ci yor yoru ma leneen jëlal lepp té nga jëlale ci sama passe lool muamala hasan la ci biir ko dëkkal fi may dané la bi ci dess marché bi la jigen dafa biir ba ca noppé ñew lem pis mu di ko xol mu lemalem ba jek dal di bok dem ba mu demé ba yalla dogal mu imbi eumbu ba ñewat don def ci deuxième opération gor gui ñew bu tolok mom ne ko ba nga fi jëlon fanni la lew na la bobu amna lu neko nak yow nga nek jigéni biir yu balé ko lew na la dom bi nak comme dama ko lepp te fayegumako bayil mako fi
kon muamala hasana moy lolu nit ki da ngay deflanté ak mom to do ko tek kersa mais téral ko ba paré ñepp jot ci mënal ko ba paré ñepp jot ci lolu muamala hasana dama don xëc rek indi pour duggal bir tiwaawon ñu xamné la ca medina ak makka ci muamala hasana amna fi ci suñu bir nañ koy deflanté wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyu mbokk yépp di len ziar di ñaanal sunu oustaz bu baaxa baax yalla doli ko wër doli ko katan melni ñun benn laaj lañ amon ndax dañu gis oustaz bi commencé thème bi ba légui muy wax ci jikko bu rafet jëflanté bu rafet mu wax ni yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni boromam moko yar rafetal ab yaram dafa melni ci wax bobu kon dañ ci déggé ni yoonte bi sallallahu alayhi wasallam munul baña gën ci nit ñi ci jikko ndax yalla moko tégal loxo bopam légui nak sama morom yi parfois da ngay gis ngay wax ak kenn ko muy def dara nga ni ko yow bay li ngay def yoonte bi sallallahu alayhi wasallam da ko def ni lan defé mun la so su ma ray duma yoonte bi su mbokk jigéen yi parfois ngeen baal da ngay gis kuy def dara nga téré ko mun la buma jaaxal duma koku légui ñuy laaj ba xam ndax jikko wala sifa bi nga xamanteni moy def nit ki jikko mu kawé ndax lolu muktasab la doomu adam mom moy def ay khutwa ba egg sa wala sunu borom subhanahu wa ta'ala moy fekk jamm bi fi mu nek rek ñew defal ko khutwa bobu mutax mu nek ko xamanteni khutwa bu rafet lay doon lolé la non laj ñi jéglu ñepp assalamu alaykum a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim wala aqibatu lil muttaqin mbok ñu ngi leen nuyel ñepp haaj ñu ngi lay ziaré nek di la ndokel di rafetlu trop ci li nga waxtaan yalla na yalla yo ko xam xam bi barkel lepp yalla nako yalla def yi melni itam sa biir waxtaan ci jikko ju rafet ak muamala da nga dem ba sibir ngay waxtaan ci walu Ka'b ibn Zuhayr kon may laaj lan moy wër kilifa ci njabot bu fekke dafa ñew te kilifa bi amul preuve ne li ñuy wax ci njabot bi mom moko def ban muamala bu rafet la wara def ci njabot bi comme atté ndaxte ci biir wax bi da nga ne Ka'b da daan saad yent bi diko def lu ne te Ka'b bu mu taxawé ci kanamu yent bi taxawat nako la ta'ghuzni bi aqwalil wusati walam uzni walaw kasura fi al aqawil kon est ce que mom mo doon def lool bisi dess nek modi muamala bu rafet julit bi nan la ko wara defé ko xamni du julit bu fekke da fay wañi personnalité wala muy wañi diiné wala muy wañi ngoram ndax da koy continuer wala nan la koy mëna appliquer lool donc mo nek kon samay laaj assalamu alaykum jerejeuf songal ni ñetti laaj lañ fi am ñetti laaj fogna mo lañ fi am muy khalifa ndjay lajul ñaar laaj lañ ci am muy khalifa ndjay ben ak hasan mi ak cheikhna sek ñetti laaj yo li ci am bismillah fañaw bi nga ñu tondo cheikhna sek mo ñëk laaj ci problème seigne mam ibrahim yakarna defena bi ma ñëk japp ci ki laaj ci walu xeyna dafa déggul li ñu wax dafa ci bi tambi ken neewul ki gëna bon ci nit ñi mo ñu indi li gëna bax waxuma ko dama ni nit dana def lu bon nga jëflanté ak mom jëflanté bu rafet ba mu indi ci lu bax ay tabaski gënu fe bax sunna la bo do xol liko koor opplé bari na ci gëna bon ci nit ñi ken sañu ko wax ken sañu ta wax diw mo gëna bon ci nit ñi ndax yow mi koy wax xamoo yaay kan kon waxuma ni ki gëna bon ci nit ñi mo ñu indi li gëna baax dafa déggul lima wax sufu tafahum la nañ ko bayyi xel dafa moy yalla ibrahima raylul jëm nit ki ngir jeppiko ap yonent la lu ñaaw lamu gis moko neexul lool la waye koka gënu feebal
té kenn ñëmé wala wax mo fi gëna bon té tém bi tém man mi ko traité waxuma né diw mo fi gëna bon waxuma tamit mo ñu indi li fi gëna bax ndax tabaski lu nit jangati xana wara xamné tabaski gënu fe bax kon dafa moy yalla ibrahima né yalla moyam yalla gi moma neexul lool la wax yalla nak diko wan ci neko mom numu meuna mel meuna ko muñ sabab ba moy dafa beggone indi tabaski mu ren di loko juram yeb bam dess ismaila muniko waw ma sok la wax nak litax moy koka lam don def ci lu ñaaw meuna ko muñ mu dem bay ren di ismaila mu indi xar tek ko mu indi tabaski kon boy lek yap bi limuy neex neex bayil xel ne mi ngi sababo ci ab bakkar kat waye waxuñu ki gëna bon bi ci restam xalé bu ngeen di jang waxna ci commencement bi bu len di xol ne lugha nan la ta'khuzanni bi ahwalil mushatir wa in kasurat fi al aqawi bu len japp kaw bat bi da don lay sir ku ne xamna ne mom Ka'ab ibn Zuhair mo khasirent bi te bu ko khasul won bu ñewé yalla dina ko ni du mom yonent bi mën ta réré ñu ne ko diw mo la wax nangam te yalla du ñew ne ko diw waxul ko su ko waxé dina ko ko wax su ko ko waxul dina ko ni waxuko kon kaw baat bi bu len ci di atté wa in kasurat c'est que boko waxé wa in kasurat day melné du deug fekk deug la ndonté wax yi bari na ci man la takhulen akha wushat lan ngeen japp wushat xalé yi lan moy wushat de len jang sen hadith yu bari lan moy jeuw moy li ngay wax deug la jeuw buñ la koy firil moy li nga wax deug la lidul jeuw moy li nga wax du deug mais hasan si nangam ak nangam sulay ban ba nangam ak nangam fekk lola deug la te sulay fekk lolay jeuw suma ñewé ci Sulayman nako asan si neena nangam ta lola asan nako wax ta muy deug lu ca mëna xew mako wax baat bu lu tuddé wushat rambaaj bi manam deug la mé mako wax motax bu ko bu len koy firi ngeen koy deg ci nan wa in kasurat fi al aqawi non dafa tuddé ni netali bi la arab tuddé ni netali ndon te deug la ñom ñoy rambaaj bi baatu arab amul firi ci lokoy jangal moko meuna deg wax la li la ci nam motax rambaaj la parce que wax si nañ ko ko mom ñooñ la jappé rambaaj parce que ñoko bolé ak yoonent bi waye limu wax moko wax tabarakallah ngeen bal ma bi ci dess waaw bi ci dess limu wax tamit ci nan lañuy jappé waaw bu nit ñëwé né kilifa gi mo wax kilifa gi nan la meuna xamé né diwo ko wax wala deet nan lay deflanté mo deflanté rafet ñew nañ ci serigne sidi ahmed nako habib kebe nangam nan la sidi defanté ak man moy yalla néna in jaakum fasikhun bi naba'in fatabayyanu qabla an tusibu bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin même baatu fasikh bobu du say aji joom lay firi ndax ka waxon yonenti bi wax jojja fekke na xare badal buñ ko don detaay da na gëna leer te yonenti bi mësoon na wax ni xamul len ndax ni fekke badar yalla len wax lu len neex def len wala deet kon aji joom la wara buñu jël baatu arab yi rek fu ngeen ko fekk rek fam contexte bam nek ngeen door kon lamuy firi amna baat yo xamne seen firi ñewul so ne fasikun sahaba la sahaba du kacciore du say du jaxase limu gis la wax moy yoni nañ ko mu ñew fekk julli jotagul ñoña yor seen ganna ndax all bi mu wagne ko na yoonent bi ñe ko buñ tuubon ñinga yor seen jasi mu yoni ngeneen ñoñu ñew fekk julli jot ñoñ di noddu ñu ni ko ah ñom kat ñi ngi noddu bu yoonent bi gawtu won kon attaquer len mo tax yalla ne ko in jaakum fasikhun bin naba'in fatabayyanu kon buñ la ne kilifa ga ñu ni la naka ngay deflanté njabot bi wax na nangam kilifa yi budé kilifa simple nga ak budé kilifa yalla nga amna lo xamné yalla la koy wat amna lo xamné dang koy muñ da ngay lérlu tok diko xol ba ak
koku cieur la ak stratégie boy teureul rek bi ci dess tamit moy yonent bi waxna la ci bir amna yo xamne dañ ko tuddul wa in kana mahsuman donte yalla dako yir xar xolam genna ci lem ci wara genné téwul yonent bi sallalahu alayhi wasallam fexé na ba gor gorlu ba luko yalla téré bayyi nako luko yalla sante def nako yow mi nit nak yow mi xamne nit la fa yonent bi nek ak fi nga nek du ben yow nit nak liñ la sante moy yonent bi sallalahu alayhi wasallam dafa indi akhlaq yo xamne al mazmuma la dañ ko ngagn ne la yi dañ ko ngagn saga baxul njaalo baxul tukh baxul sacc baxul fen baxul jow baxul ñu jangal lako nga xam ko du am nga xel yaay fexé ba do jow do nan do def dara nita ci gor gor lu rek liñ la jangal mak ñu bax ñi fi nek ñep al hadji makhtar job mustani waxtan munima bu yalla jëlé yonenti dugal leen ci bénn neek ne leen yeen lu ngeen lek ma koy indi de nga de xama kon yalla du leen fi indi lu mukk lu dul lu lew mun mu bayyi ñom seydil hadji mali ñepp ci ëtt bi lu lewul ne fa waye ñom han lu haram ne fa ñom ñu fexé ba lek ñu lu lewul defu ñu lu haram mun bu ëllëgé bu leen yalla bu yalla dugalé yeenenti dugal ñi feen dafa far far lo kon xamul tax ñom seydil hadji mali nek nañ ci biti xalé yi fexé nañ ba rayanté lutax mune duma nan so duma lek yap parce que nakba mais dako gor gorlu mais du yonent bi yow tamit fexé len ba gor gorlu bu ngeen nekké ci tiwawan bi bu len togn mak bu len saga bu len sacc bu len dugg lu ngeen wotu dugg ba mag fi ba melni imam musa diop taxaw di julli ken dula dut baram non ngeen wara gor gor assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaw biñu sante yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbecté di déllu ci wat comme niñ ko doon défé rek ci jalassal yi nga xamni mo jitu won sant ñi nga xamni ño tew ñep gëreem leen wayé tay ñu sant ki nga xamni moy oustaz mahamoudoul habib mi doon ilkha dars bi mu jotal ko ci na mu gëna rafété ñu ñaanal ko yalla yalla nako yalla defal tawfiq yalna yalla ubbi danam doli ci sol leer ci barke yenenbi sallallahu alayhi wa sallam te ku deglu waxtan bi nga xamni lim ci worona wax yeb li ci alquranul karim indi ci ar rasul wal muhamala al hasana di nga xamni lim ci worona def def nako ci jangalena leral na yalna ko yalla fay yu indi len rek nuyo ki nga xamni tay mom lañu dara jale won guddigi muy serigne sid ahmed si mohammedul mustafa si jamil yalla dogal mu woñu ngant dab ko ndax li doon yene moy mu ñew ni ñu ko daan defé ak ñoom ndax dañuy def guddigu nek rek ñu dara jale ko ben saxsiya ci hadara bi uniquement pour mu ñew tew and ko ñun waye jëmmalante ak guddigi ci wa dara ji bañu xamni mbir mi mbiru dara la ñu jël ay doomi dara jëmmale leen ko mom nak mu bokkon ci ñiñ ko jëmmale tay ci guddigi yalla dogal ngant dab ko mu woñu nema suma sañon kat may ñew téwé ko waye nga waxal ma walu nabi né ngant moma dab ñu am barab buñ ko yabal té wuru ko ba xam bala muy ñew dina guddii mu ni kon bok bo démé nga jotalal ma sama ngant santal malen geureumal malen waye ci ya mbir mi nga xamni boole nañ ma ci duggal ma ci bir ma and ci ak ñom ci liggey bobule ma ngi len ci sante di len geureum di dolle rafetal wala di dolle rafetlu mbir mu am solo mom nga xamni ñong koy and ak ñun ci ndigalu khalif general de tidiane moy cheikh abdou laziz al amin mi ci joxe ndigal kon serigne sid ahmedene ne mu ngi geureum walu nabi yeb di len sante ci mbir mu reey mi nga xamni neena yekati nañ ko boole ko ci bir mu sante ci ñep gërem ci walu nabi ci taxaway bu am solo bobu ñu def lolu rek mom lañ ci jotal ndax xejna mom su ñewoon mu gëna jot bu ñewoon mu gëna rafet waye amna ci mbekté amna ci contenté lolu rek moy li nga xamni mom lañ ci wara jotal ñu jotal lay ko ci non dolle santat ñep xamni li niñ ko daan waxe rek ci dara ji la
ci daara ji lañ koy dello ci wat tay ki nga xamni mo fi togal hadara bi mu ngi ni muy serigne sid ahmed si abdul aziz bu tewé mom mo téwal ñep ndax li ñun ak mom ak magam yu bax yi cheikh mohammedul mustafa ak wa daara ji ñoy and diko taxawé daiman muy ñew di assister di ci contribuer ay contribution yu ama am solo di ci def ay dars yu kawé kon nak mom bu téwé moy téwayo moy téwayo hadara bi téwayo moy téwayo makni ñu koy ñaanal yalla momit yalna yalla dolli ko tawfiix ba li makni yene ci mom yalla defal ko ci ndam ñoo ngi sante conférencier bi encore di sante yi nga xamni ñoy invité yi nga xamni ñom ñoo ñew wuy ci ñom ñep sen taxaway rafetna gërem nañu ko ñu ngi leen di ñaanal yalna yalla fay leen yalna yalla taxaw leen muy daaira ahibail khalifa bu medine ak daaira taaqi yi nga xamni ñom lañu ko joxone pour ñu ñew tew ñoo ngi leen di nuyu ñom ñep bu kenn ñewon baxna bu mbolo ñewé baxna waye ñu xam rek ni mbir mi mbiru daara ji la kër ak dañu wax ni dañuy jël rek ñaari daaira pour jox leen ko pour associer leen ci ñu xamni mbir mi ñun ñep ñoko bok waye waxu ñu ni ñaar ñooñu rek ño wara ñew dañu wax ni ku daara ji ñor rek ndax mbiru daara ji la ci ndigalu kilifa gi lañ koy defé ñu bëgg ci promotion bi nga xamni muy wéru koor ci sa ramadanul mubarak ñu ñew pour am ci mbir mom rek loolu moy yitté bi kon ñoo ngi sante ñi ñew tew ñep di invité goor ak jigen di leen sante di leen ñaanal yalla yalla na yalla do li leen suture yalla na yalla nangul ñu sunu koor yalla buñ ci joobu yalla buñ ci joom ci barke yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen rek présenter ci touru lajna bi altiné bi di muy dimanche bi di ñew insha allah muhammadul mansour job al ustaz moy ñew jotal dars bi ñuy fassiyene def dimanche ak jamm mi ngi def thème bi ci niñ ko waxe dawrul ittihad fi ta'tiq al amn wal istiqrar te moy li ñuy tuddé benno wala li ñuy tuddé and nek ben ci li nga xamni moy tax sécurité mëna am te it moy tax li ñuy tuddé tranquillité te moy ak dal mëna am te bu benno amul yaakar nañ ni sécurité du mëna am dal du mëna am andando nek ben du mëna am ndax al jama'atu rahma wal firqatu adab buñu démé nak ba sam dimanche ak jamm muhammadul mansour dina ñew jotal lamu ci wara jotal ñoo ngi invité wat ñepp di leen wax na ñepp ñew téwé ci ki nga xamni mo koy ubbil jotay ba di hajj malik sow momit fa tabarakallah dina ñew ki nga xamni mom lañu dara yaalé guddii gogou comme niñ ko défé tay défal ko sid ahmed si muhammadul mustafa si jamil bu dimanche ñong ko jox khalifa ababakar sisé bu sunu badjan soxna umul khairi borom wañuy bu dimanche moy ñew tok fi comme niko sid ahmed defé ñongi ko wax di ci inviter ñaari daaira yi moy daaira ahibai dabakh bu achalem ak daairatu ni'mati bu aja umukal sumbay ñom lañu ko dara jale inviter len fi ñom lañu ci inviter bu dimanche ak jamm inshallah dimanche bobu nak mom la ma oustaz don dey dama bëggon suma jotale bala jotal bi ñaari dars lañ ci am ndax dañu sentir ni dimanche liñ doon nosé bis bi dañu yek ni amna ci bo xamni buñu ko bayé dina jégué fu xawa sori ñu fassiyene indiko ci altiné bi di ñew ku ñuy wax moulay abdul aziz dabakh abdul aziz si mom moy def dars bi diko def al qur'an wal akhlaq moy mu wax ñu al qur'anul karim waye rofale ci li nga xamni mom lañuy tudde al akhlaq ta moy jikko ndax oustaz habib wax nako legi inma bu'isul yutammima makarim al akhlaq waye min ba'dihi nazilun ya an fayarfa'u ya fi rafiha qul fasadul qalqi wal quhami yumnun wa hubbun wa rahmun ma adlun wa aya sabrun wa suhdun saqal qur'an bi salam kon nak mom bu ñewé dinañu waxal alquran waye dinañu waxal al akhlaq te moy jikko naka lañ koy déggé comme nak yëneenti bi wax na ni ibril jëkëti nako yobbu ko bu boba mom oustaz moulay si bu ñewé dinañu ci waxal kikoy ubbil
moy Hamadoul Mansour Diène mom moy def taqdim bi ci bu dimanche ak jamm ñongi ci invité yit ñaari daaira yi muy daaira ahbabul malikiyati ak daaira soppe soxna Amin Tassi khalifa ñom daaira yoyu ñom lañ ci invité ñongi ci darajaale yit sunu imam bu baax bi di sunu wayjur di imam alhaji musa job momit lañu darajaale guddigogu kon guddigogu guddigu magala muy dimanche bi di ñew ñaari jalsa yoy lañ ci am ñu bëgg nak niñ ko waxe ci commencement bi invitation yoy ñu def jëme ko ci dawa'ir yi du ñom rek ño wara ñew dañ ko def muy jalsa dara kon ni oustaz habib defé dars bi question yi jog ñu xamé ci benn baat bo xamni yek nga ni waron nga ko geussu ji nga ñew leer na wat ko ñu xamal lako kon nak ñogi wat gëna invité wat wa daara ji bu baaxa baax di len wax ni nañuy ñew di assister li nga xamni moy dars yi ñuy joxe ngir lan sen dars wala sen alliwo ñu mën ko ci yokkat wala yit ñu mën togaat deglu wat li nga xamni rek moy jangale ni lool rek lañ ci jublu kon nak ñogi sant ñep di gëreem ñep di ñaanal ñep di ñaan yalla may ñu guddii ak guddik jamm yalna yalla defal ñu tawfiq ni ñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim ba yeksi fi yalna yalla may ñu motale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin ci barke yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu jox serigne sid ahmed si mu joxel ñu ñaan yalla ñaan yalla ba ëlëg ak jamm wa lutna bi dal ñogi delu di gërem ñep di sant ñep ci ndigalu al oustaz al imam pap khali ndjay ak ñi nga xamni ñom lañ ko andal ñuy sonu di guddii ak beccëk ci taxaway rafet yi nga xamni mo lañuy def kon serigne sid ahmed nga jox ñu rek ñu def ñaan bu ëlëg ak jamm serigne sid ahmed neena ñu def fatiha ñetti salat al fatihi ci ko hadi ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam Amin ya rabbal alamin.